500 000. waaw côté mbapat bi man moom dama bëgg mbapat fa laa fëlee dama bëgg mbapat nee naa leen dimanche man du ma toog fii nii Medina maa ngi Grand Yoff waaw comprendre nga mbapat bi vraiment damay nuyu association de jeunes de Mbuka waa COSEM ñooñu tamit ay jàmbaar lañ ñuy bay seen waar bu baax a baax ñun buñ ñemee mbapatu bëccëg grâce ñoom la te tamit dama bëgg a def li nga xamante ne jaag mosuma ka faa gi de gis macha allah muy lambu bëccëg mbapat bi mbapatu bëccëg la 16h lay commencé heure yii nii ñu ngi si tirage yi 17h commencé nañ tirage ndax mbapat bi benn jour kese la du mbapatu 2 jours de jour boobu lay commencé jour boobu lay jeex kon maa ngi lancé appel di woo amateurs yi nekk Ngunjaan ñëpp ñu teel a ñëw xam nga waa jaag moom dañu bëgg làmb loolu moom ñëpp a ko coow xale yu jigéen dañuy ñëw maire yi bu ñëwut woon si ay mbapatu guddi yi daan nañ ñëw de mais guddi gi moo tax paa yi toujours dañ ko doon coow di ma naan njaga lu waral doo def say mbapat bëccëg kon bëgg nañ ko mais tamut waa daan na fa am mais tamit comme mbapat yii nii mooy loolu noonu benn jour mu jee kon loolu tamit dañuy profité di woo suñu yaay yi di woo suñu papa yi ñu ñëw seetaan si ndax am na yàlla def nañ am nañ papier yu légal waaw te tamit ñaanuñu yàlla te gëm nañ ne dina am sécurité waaw mu am daray problème kon suñu yaay yi mën nañ ñëw seetaan si suñu papa yi mën nañ ñëw seetaan si suñu rakk yu jigéen yi mën nañ ñëw suñu rakk yu góor yi mën nañ ñëw ñuy woo Ngunjaan gi yëpp 3e jour. kon mbokki internet Légende TV comme ni ngeen ko déggee Diop production borom Ngunjaan production le jeune leader le jeune de sa génération le promoteur aussi de sa génération moom moo war a teg benn mbapat bu mag mbapat bi nga xamante ne ndeysaan 500 000 la def ci mise bi mu jàggale ko aussi doomu Ngunjaan ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci tund Ngunjaan kon sama gars yi ñu préparé ko bu baax le 3e jour de la tabaski à Diag mbapat bi ay 3h 5h lay commencé. kon nañ ko waaj bu baax mbapatu benn jour la tey la commencé tey la jee te yaakaar naa loolu aussi waa Ngunjaan namm nañ ko te yàgg nañ aussi di ko laaj mbapat bi tey la commencé tey la pare parce que loolu aussi ça fera partie de ce qui va avancer l'économie de Ngunjaan parce que maire yi bu ñu teelee ñëw ñeneen dinañ nekk foofu di jaay café ñeneen ñi di jaay ay beñe te loolu yaakaar naa yaa ngi participer ci économie ko Ngunjaan kon loolu aussi intérêt Ngunjaan la kon sama gars yi ñu waajal ko mbapatu Diop production borom Ngunjaan production le 3e jour de la tabaski mise 500 000 francs la oui bu ñu jógee si loolu njaga yaakaar naa bu fekkee amoo leneen li ngay wax dañuy jox sa xarit yi rek ñu wax si yow tuuti rek. waaw parrain yi côté boobu la ñuy wax tuuti rek ci mbapat bi muy COSEM bi ma wax fi léegi bi ma fi wax waa COSEM ñoom laa tuddee drapeau bu mag bi vraiment ñu nangul ma ko tamit ñooñu buñ jógee mburuwaay gee pay jóg ndax association bu am doole la ñuy bàyyi seen waar di def la Ngunjaan la nga xamante lu am solo la waaw poids léger bi sama xarit sama doomu ndey saltike Asantine borom njaga ñaaw waaw borom Ngunjaan borom Diag borom mburuwaay vraiment muy ku ñàkk ki ñaan tamit moom laa tuddee drapeau bi ñu ngi koy waajal jour ba ku fa ñëw di nga gis li kawe sa njortu man moom ñi fa teewul rek laa yërëm maa ngi woo ñëpp ci bés boobu 3e jour rendez-vous teg fa 500 000 woykat bi tamit Selbe Djilor moo koy woy Ablaye Ndiaye di doomu Ngunjaan moo koy tëgg ak ñoom rek gaa yi dëkk Mburuwaay yëpp a koy tëgg waaw. am na solo kon dañuy jox kàddu gi rek sa xarit yi nga xamante ne ñooy comment dire nu mu tudd du ngam de Moussa yow laa jox mu ma pare ma jox ngam Moussa looy wax ci sa xarit bi nga xamante ne mooy Diop production moom mi la invité fii tey. no njagatin de refange jignotin kontante rek wax dëgg roog moƴu a yoonal miñay nda yit kam mosa chaque jour giyene anuma rek teta yene axam gaga ref ga i ñoowa bo bes neke xane nda yonalu ge ona naxira jigange rek guta bugna a wano jigo kon ki ñana a roogo xe jigna fop
yasam tagaya ko fumbin laqa in me yaqa fadirna gu i bugna ta ref paax yasam ta fiyan na in mbolem julit wa lemtanga aussi lemta a Saliou fayo xene rek fo bebe ino lana andona an a lembay buge o lenge refer na in kon haɗaqa xene tega ten soxna Mariam i in way siyaara fop lemba Gunjaan it teel yo pare yo bes naga moom bes fopo wala gartu fer peley rek o lenga faño ñoxorel wa jam fo yiw rek xa boola xe fako fa pambage n'est-ce pas iyo pirge saso bo loola nag o fesa jalanga dola rokanga no ngel warando lamij kon joka njal aja waaw Zal ko ge yanda asi gloire wa ziyaare a fop to heke garna hani afika émission fa njaga mo le mangan njaga fopo ho ko mo fa win seta deba ana njaga ko sedda ndax sañ dango nan talemba notin dara ci erno tin ni gerena yeguin we ndax lanke ko naqi ci awine sa jewe ci kerona o yego de o jigo gomanda ñep ne el gemni gwero de jigdo te an ge buguna da daletin ya sam roga fadat nan notin ziara mo fna bok Moussa Ngom koor buge koor dino ya ko soxna gege tew na me ziara ya papa nga mi fi ko waxtaan na am na nag fo ñu wa yow mom anam jiga jaar may de lamb rek waxtaan ko inshallah tabaski ya nga fedo mo may def ki wa bana ya to mi madni na fa jam sa on la téléphone gagan digla no depuis aminya refe xane raga tawang mi ñoy mi fogg nanu lam bu meke ta demeti na kon no mom faakamu to bondi ka he kam jokonde ngi jere jigay ni gejona en baagi joge mi an khat adnan quoi refe dara jige o mo an députant ta jig changement kina toloy mi anana insa ya way gi joge e la fogg na ka haje refe gaga wallahi oni ñana roga bat jaman aja bo besana kon bayo ni glambo yaari de gijna mo waaw ya so mi madina fa jam kambu ba mu ndey na gara quoi jërëjëf Marème baal ma rek nga jégal ma ko billaay mo waaw ministre la fii tey nga ñëwoon ci invitation bi ñu lay laaj aussi ban relation nga am ak Ndiaga. waa du rafetlu sa question bi di leen nuyu yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm waa Ndiaga sama relation ak moom sama mag bu baax la waa di ko ñaanal jàmm ma nekk xale jàppewu ma dara yaa ma gën a xam moom tamit di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm yàggal ko fii daal yaa ma gën a xam mu gën a continuer ci li muy liggéey di ko ma koy waajal daal bu baax yaa ma gën a xam yàlla defal ñu jàmm daal waaw maa ngi ci biir di nuyu ñu nekk ci staff bi yëpp bàyyiwuma kenn waaw yaa ma gën a xam merci waa supporters yi di leen wax daal nañ ñëw ci jàmm ak salaam bañ a indi benn xuloo wala xeex yaa ma gën a xam jàmm rek la ñu woote pour jàppale suñu mag yi waaw. waaw merci waay jërëjëf di leen ñaanal jàmm. yal na yàlla nagu ziar. maa ngi tudd Adja Awa Ndiaye dëkk fii ci rue 31 6 di sant yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ñaanal jàmm sama doom ji Ndiaga yal na ko yàlla defal jàmm après waaw sant yàlla rek julli ci Yonent bi comme li may wax ndax dëkk bi dafa yàgg Ndiaga sama doom la mën naa ni sama sët la sax am naa sama taaw boo xam ne moo ko mag ci avant Ndiaga sax ay waajuram laa dëkkaloon muy papaam ak yaayam ñu dëkk fii boobu moom xale bu tuuti la ñu nekk fi dëkk bu rafet ndax nit ñëpp mbokk lañu ba ñoom ba seen papa ñibbi Ngunjaan
dama daan Ngunjaan sax deen seeti seen yaay fi la nekkoon moom tam def lu rafet ba barki dem mu génn àddina yal na ko yàlla xare àjjana mu yar ay doom nag ci diine gis nga Njaga mi bu fajaree moo ñu jiitu jàkke ji rakam yu jigéen yi macha allah ñoom tam noonu xam nga nit loo bëgg nit loo bëgg sa doom danga ko yar ci diine d'abord ndax diine mooy lépp loo dugg ci amuloo diine danga ci génne neen loo dugg boole ci diine xéewal nga ci am waaw moo tax nag tabaarkalla bi seen papa ñibbee dëkk ba seen yaay dëddu àddina ñu koy jooy barki démb ci ndépp yal na xare ji àjjana dana ko yàlla xare ndax lu baax la fi def wax dëgg yàlla ba ñu demee keroog ca sarax sa kër ga moom xam naa ne mu dëkk ba yëpp mu may woon tund ba yëpp ñëw ca loolu moo ko liggéey ndax nit bala nga koy xam mu dëddu àddina ca tabaarkalla yaayam liggéey na fi lu baax bon na ñoom bu ñu góorgóorlu am nañu ñaani waajur nag ci xale yu yaru lañu seen yaay bu mu leen fi bàyyi ba léegi fa yaay tegoon tànk lañu fa teg seen tànk respecté nañ ñu am nañu diine kër gaa ngi nii xam nañ ne jàkka jàng fi ñëpp ngi julli duñ fi dugal jigéen duñ fi tux duñ fi def dara dañ leen yàlla lañu fi nekk moo tax ñu gërëm leen di sant ak kontaan ci ñoom nee na yàlla def mag waaw. Njaga nekk xale bi nga xamante ne dafa dugg ci lamb moom muy teg Ngunjaan ay lamb yu am doole lamb yi nga xamante ne presque bu ko tegee waa Ngunjaan ñëpp fay ñëw. loolu aussi boobu nga ko déggee lan nga koy wax ak lan nga koy encouragé. sant yàlla rek ndax xale moom dangay am ambition ndax suñu borom dafa ni dangay jàpp dara ma dimbali la seen làmb ji mu dugg tey dugg na la ci lu difficile ndax làmb dafa bari complication nodd baa ngoog coupé di ko ñaanal rek ndax li mu dugg dafa metti làmb moom fakkatal yu bare ngi ci fakkatal yu bare ngi ci foog nag mu jéem gëmm bu mu dégg dara bu mu tontu bu mu fayantoo waaw ndax làmb bi mu dugg xam nga ñu bare li ñu Wolof Njaay di wax nit ñi bu nga xamee foo jëm doo yegg surtout boo dee ndaw te nag làmb ji mu dugg bu dëkk Ngunjaan bu làmb ji siiwee ba jëm ca kanam duñ ne Njaga Ngunjaan la ñuy wax ndax doomu Ngunjaan surtout moo tax mu koy def ndax làmb bu ñu koy def la ma cee am sax bariwul ndax ña ca bénéficier dafa bare mbër ma muy jël dana ca mbos yóbbul waa këram sëriñ ba ñuy tëgg sabar ya supporter ya ca moom dafa bare engagement mi ngi ni tey bu tëggoon làmb tey ji mbokk mi foog mu jox leen paas foog mu togg añ ba tax na presque moom daf ko def pour jaamu yàlla pour dimbali jeune Ngunjaan waaw ñoom nag ñoo war a xam loolu ndax nit foo mënti ne muy bitim réew muy fu ne ngay doomu Ngunjaan ñun dëkk bu ñu mënti dëkk bu suñu doomu terroir amee ndam ñun ñëpp am ndam dangay seet bërki dem bu Njaay bi Sénégal amee ndam boo seetee dëkk yi nekkoon à l'étranger diaspora bi ñëpp gën a kontaan fu Sénégal nekkoon kontaan nga moo tax làmb ñuy ma dugg tey boo seet réew yu bari siiw doom kenn nit ku dëkk ci dëkk ba mu siiwul dëkk ba ndax bu ñu nee Sadio Mané tey ba xam dëkk mu dëkk muy Bambali nga xam ni Sadio Mané tax dañu dund ko nañu ba génnaat duñ ko xam boo nag Njaga ñu ngi ko ñaanal moom tam lii mu sumb nii ci Ngunjaan yal na jëm ca kanam ak kanam ak kanam yal na ko yàlla may mu nekk grand promoteur ñëw ci Ndakaaru giri te gay grand combat ndax nit lu mu liggéey rek Ngunjaan la ko yóbbu ca mbëree la ko yóbbu ci supporter la ko yóbbu maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal salaam li yaayam liggéey ci kër baayam yal na ko wallu ku ko song yal na daanu moom lu mu song yal na daan yal na ko yàlla may ndam may la courage nga fi nga teg sa tànk foofu la di ñaan nag làmb métti na organisation métti xaalis métti di ñaan promoteurs yi surtout promoteurs yi promoteurs yu mag boo gis promoteur boo gis promoteurs yi ko jàppale par exemple ñi jaay effet yi ñi jaay doon ñi jaar kii def seen i banderole ñoo jox ko as tuutam def ko ci làmb ji comme ça waa dëkk ba di ci bénéfice di ko jënd comme ça làmb jëm kanam supporters yeeg maa ngi woo ñëpp ñu jàppale ko ku mën indi sa kaar indi ko ku mën ko ñaanal ku mën yor sa kurus xale jigéen ñoo nañ sañca ba jekk ñu xam ne goño Ngunjaan nag ñi nii ngeen jàppale seen càmmiñ ca kaw ca kanam jërëjëf Tine macha allah